asalaamaaleykum mbokk agniam Niou lii étape la rek boo xam ne ci yoon bi la woon xamoon nañ seen engagement seen détermination waaye xalaatuñu woon lim bu toll nii taxaw ci naaj bi dañu xaar li nag li muy tekki mooy les populations de Agniam, à l'image de tout le Sénégal, sont résolument inscrites dans la dynamique du changement irrévocable, irréversible et définitif. Yéen les militants de Agniam, de manière générale, militants ou pas cette zone yëpp, et yéen waa Agniam en particulier, dama leen di décerner une mention spéciale. dama yàgg wax ni militer fii pour Pastef moo gën a métti 10 fois que militer Pastef en Casamance wala à Dakar wala à Maka wala à Saint-Louis. xam nañu durant toutes ces années, durant toutes les années. xam nañ toutes les pressions yi ngeen dund, les pressions sociales, les pressions culturelles. xam nañ durant toutes ces années vous avez fait face à la furie de l'argent volé des caisses de l'État et malgré tout vous êtes resté debout. mais lenn mun naa leen ko wax dégg naa am na benn waay buy wër tout le département yor ay mallettes d'argent 50 millions ak ay 80 millions. benn garantie laa mën a jox mooy ce sera la dernière élection au Sénégal bu muy génnee sax naan day nekk candidat à fortiori mu yor xaalis naan da koy distribuer, c'est la dernière. Et Agniam bii ñu xam, Agniam mérite autre chose que cette image d'un homme boo xam ne amul niveau bi, amul xam-xam bi, amul njàng mi, et qui s'est retrouvé au cœur de la République par la volonté d'un président. Mu dugal ko ci toutes les mafias, mafia foncière, mafia financière, lépp loo xalaat ci loo xam ne lu détruire réew mi la ñu dugal ko ci. Agniam ne mérite pas ça. Et vous êtes la preuve vivante que Agniam ne mérite pas ça. Agniam, c'est des gens dignes, des gens loyaux, des gens intègres, des gens éduqués, des gens qui ont tout le bagage pour contribuer à la construction du pays, mais dans le sens positif, c'est-à-dire dans le jub, dans le jubal et dans le jubbanti. moo tax nag je ne me fais aucun doute que résultat bi fii yéen def ngeen ko un défi. def ngeen ko un défi pour montrer que le vrai visage de Agniam mooy cette jeunesse déterminée, mooy ces intellectuels, mooy ces immigrés qui très tôt ont adhéré au projet et qui ont contribué à sa formalisation. Le 17 novembre mooy doon le dernier épisode fii à Agniam pour mettre définitivement au rebut les voleurs et les détourneurs de la République. Kon ñu ngi leen di soññu ngeen continuer campagne bi. Une dizaine de jours moo ci des bëreetul. Bu leen xool xaalis bu keneen di andi. Dem leen à la rencontre des populations de l'intérieur. Allez leur faire comprendre que Agniam warul des gannaaw à l'heure du changement définitif et à l'heure des premiers pas vers le développement structurel du pays. Loolu moo ci des soññu leen xale ñu dem jëli seen carte parce que carte yi ñooy voté et nous avons une population à 65% de jeunes, de tous les jeunes étant connectés. xam nañ li xew ci réew mi xam nañ li xew ci àdduna bi kenn mootu leen nax. Mais allez parler à nos papas et nos mamans, même si c'est un électorat très faible,
waruñu leen bàyyi gars yi continuer di leen manipuler c'est ça l'enjeu et c'est ça le cap que nous fixons. Je vous félicite une fois de plus suñu xol seet na ci yéen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. mu nekkoon fii ci commune bu Agniam.